ñaan yàlla yàggal fi sëriñ Amdi Xadi Fall ak kilifaam bu baax jii di Cheikh Mouhamadul Muntaxa di siyaar bu baax mboolem ëtti kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp di ci siyaar bu baax sëriñ Saliou Fat Saw moom Cheikh Moudou Moustapha Fall mi nga xam ne moom la sëriñ bi jiitale liggéey bii di gàmmu gi mu ànd koog mboolem ay rakkam ak njabootu sëriñ bi ak taalibe yëpp sëriñ bi murit yii toog ñooy waa murit lay xidma ña xam ne seenub yëngu ak lépp mooy liggéeyal sëriñ Touba liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall lépp lu yëngu ci yoon wi ña nga ca fépp fu mu mën a yëngoo ci yoon wi ña nga fa saa su nekk ñu ngi dàkk ak a xeeñtu bëggu sëriñ bi ngir lu sëriñ bi santaane ci liggéey wala xew-xew bu am ci yoon wi boole nañ seeni addiya boole seenu ñaq moo xam ci biir réew mi moo xam ci bitim réew ngir tàbbal ko ci biir liggéey boobee waaye yoon wi nga xam ne sëriñ bi da leen ciy liggéeyloo lu ci ëpp te gën cee fés mooy la sa maam Cheikh Ibra Fall waxu na dabe ndax ku bëgg a dab góor ñi daal na ngay jox jullit ñi ñuy rekk ba suur ndax buntu boobu rekk fi des Cheikh Ibra ko waxoon waaye day ñoom de dégg nañ loola ndax loolee maam Cheikh Ibra waxoon ka ñëwoon fi moom na ko dama bëgg a dab góor ñi waaye aw ma doole Cheikh Ibra daf ko ne maase la suuf mu maase mu ne ko bindal ndab mu bind deel bind baa Cheikh Ibra ne ko bindal ndab mu bind deel bind baa maam Cheikh na ko doom doxal dabe ndab ku bëgg a dab góor ñi daal jullit ñi na nga leen di jox ñuy lekk ba suuf buntu boobu rekk fi des waaye buntu boobee nag waa murit lay xidma yi dégg nañ ndax lépp lu yoon wi yëkkati ñëw nañ ba ca peggu loolee ñu sampal fa Cheikh Ibra Fall mband bu dee ci liggéey Cheikh Ibra Fall wala moom loolu Cheikh Ibra Fall woote waaye lépp loo xamante ni bii suñu kilifa bu mag gii di Cheikh Mouhamadou Mountakha santaane na ko ñëw nañ ba ca pegg loolee ñu samp fa mband kon daal ñoom ñi ngi bàggante ci diggante kër Sëñ Touba ak kër Cheikh Ibra Fall te mooy génn kër rek loolu rek la ñuy liggéey moo tax bi nga xam ne kuréel gu juddu na te ñuy ay jàmbaar lool at mi sëriñ am ni Modou Mbedd njëkk a gàmmoo fii ñu ñëw fii ci sëriñ bi leeral ko liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey sëriñ bi jox leen ndigal ngir ñu tàmbalee ko fii ñu sampal sëriñ bi waañi booba sax tollutoon nii ñu yanu ko indi togg reer indi te déwén sa ñu ñëwaat mu gën a yaatu ba tey jii gis nga fi mu toll te lay seen yéene mooy rek saa su ne duñu teggi seen tànk bañ di ko yab ci ay camion di ko wàcc fii ci buntu kër gi di ko jóor ndax loolu mooy seen xol te mooy seen yéene ñii ci bokk nag ñëpp duñ njëmbat yoon wi daa tooy rek ñu jébbi man damaa joxe firndeli ci tàmbali gi mooy jëwriñ jii di maam Cheikh Baye Gabou Guèye ñëpp xam nañ ko xam ko ci kër Sëriñ Amdi Xadi mooy bàyyam te moo jiite mbooloo boo ko tàmbale woon ci ñoom ñii ñëpp kenn ku ci nekk am na ñoo xamante ne bii kër gi lañ yaakaar am na ñoo xam ni kër Cheikh Ibra Fall bii la ñuy siyaar ci buntu kër yëpp waaye dañoo nosu ña ca biir réew mi ak ñi ca bitim réew muy góor yàlla yii ñëpp ay ndaw lañ muy soxna yii di ay jàmbaar foo leen fekk ba ci Masaalikul Jinaan ak lépp loo xam mi ngi yëngu ci dëkk fu mu mën a doon ña nga fa sampal ku tedd ki waañ di togg ay bernde di joxe te amul xejj amul seen kon nag moo taxoon ñu ñëwoon ngir sofu ci liggéey bii tey waajal nag yi ci sunu kanam mbooleem bis yoo xamante ni bii am na ci yoon wi wala muy ay xew-xew nii lañ koy defee te it kenn du leen dégg ci dara lu may na ko sëriñ bi bëggee woon mooy lépp ci ak dal lépp ci ay yar lépp ci ay teggi mboolem ba mu sosoog léegi yàgg na waaye kenn déggu leen ci lenn lu may rek di dàkk bëgg sëriñ Touba ak Cheikh Ibra Fall te mbooloo nag neexut a jiite rawatina ñii ci réew mi ñii ci bitim réew waaye murit lay xidma day kenn mësta dox ba dajeeg ñoom ci lenn lu wuteeg bëggu sëriñ bi saa su ne ci la ñuy xëy ci la ñuy gont moo tax nag ñu ñëwoon indi woon liggéey bii boobu ba léegi ñoo ngi ci te buñ fi jógee dañuy demaat nekkaat ca feek sëriñ bi ñaanut yeewewul duñ fi jóge te waajalaat yi ci sunu kanam ndax ñoom ndigal rek dañuy dàkk kon nag dañoo waxoon ne ñu jottali kàddu yooyee
jëwriñ jaa ngi nii di sëñ maam Cheikh bokk ci kër gi ndax waajuram ku ne xam na ne doomu kër gi la ndax ku bëgg sëñ Amdi Xadi Fall la te ñun xam nañ ko bu baax a baax a baax koo xam ne kër gi mooy këram moo jiite mbooloo mii bu góor yàlla yi yëpp noonu lañ demee te ay ndaw rek lañ la ca gën a neex sëñ maam Cheikh mooy ay tuut tànk lañ te Cheikh Ibra Fall da neewoon na ndaw ku ko waajul sax moo war a waajal boppam waaye ñii di ay jàmbaar lañ ñu bëgg sa maam Cheikh Ibra Fall lañ moom la ñuy xeeñ ci guddi moom la ñuy xeeñ ci bëccëg lépp lu Cheikh Ibra Fall woote ña nga ca lu ëpp ci addiye yu ñuy dajale ñoom ñii seenu ñax du ko fekke kon nag kàddu yooyu lañ waxoon na naa leen ko jottalil ndax liggéey bi moom wax naa leen saa su nekk ne fu ngeen xàccee ma dóor ndax gis naa ni ngeen di taxawoo liggéeyu Cheikh Ibra Fall bii kon kàddu yaa ngi noonu ngeen fekk fi jëwriñu sëriñ bi di ay rakam tàmbale ko ci sëriñ Saliou Fall ak mboolem njaboot gi yëpp liggéey baa ngi nii ñu ñaan yàlla bu déwénee ñu sëf ko ci ay rëmërka di ko wàcc di ko jóor fii ndax seen yéene moo doonoon lépp lu fi sëriñ bi war a def la ñoom ñu def kon kàddu yooyu la ñu waxoon ma jottali leen ko xam naa damay jox jëwriñ ji rek mu mottali kàddu yi su ko defee ñu daal di door a jox sëñ jërëjëfati sëriñ Touba ñoo ngi siyaare bu baax Fall Yaram di leen ñaanal bu baax ngeen yàgg fi lool te wér di ñaan yërmandey sëriñ Touba yàlla na gën a sotteeku si ñun waaw gàmmu gi de ñoo ngi ñaan yàlla bu mu nekk suñu mujjanteelu gàmmu yàlla nañ koy fekke ay ati at ci barkeb sëriñ Touba ñoo ngi santaat bu baax Fall Yaram di tuubaat ci kàddu yi ñu yëkkati seen kanam waaw donte matewuñu ko mais ndigal rek dañoo féete kaw te saa maam Cheikh doon na wax ne moom ndigal moom jëfe rek kon bu nu joxee ndigal faw nu jëfe ko kon ñu ngi tuubaat bu baax ci kàddu yi waaw santaat nan sëriñ Touba ndax tàmbali liggéey bi ba fii mu toll dañu fee fekk ndax bi ñuy bis doog a gàmmu si fii daanaka metti woon na lool ci ay dëkkuwaay ak ni mbooloo mi demee comme ni ko sëñ Mamour waxee sànq mais liñ naan liggéey sëñ Touba amul tànki ginnaaw tànki kanam képp la am te teyam ju ne day gàcceel démbam te day feeñ ci mbooloo mi ñu àndee muy kat lépp lu nu defoon dañu koy fàtte lii sunu kanam la ñuy fexe ba sunu jëf mën li nekkoon sunu ginnaaw te li mag ñi daan wax naan li sa ndoxo ndejoor di def na nga fexe ba sa loxo càmmoñ du bañ koo yëg kon Fall Yaram ñun de ay ndaw képp lañu te bëgg ngërëmal Sëñ Tuubaa te fu nu njortees ni yaakaar ne mën nañ ko fa amee dañuy daw wuti ko te kuy wët kër ngërëmal Sëñ Tuubaa kër Seera Fall la gën a gaawee ndax kat mooy buntu bi te mooy yoon wi tàmbalee ci moom jëgmal jëm sëriñ bi kon ñu ngi ñaan mbooloo mii ñu àndee nga ñaanal sunu mbooloo mi li ñuy wut ci liggéey Sëñ Tuubaa bi ñu jote ko ngi ngërëm li moom rek la ñu bëgg bëggunu daray àdduna Sëriñ Tuubaa rek la ñu bëgg liggéeyal jaarale ko ci maam Cheikh Rafal jàmbaaram bi ay ndaw la ñu bëgg a laxasaayu sunu digganteeg sëriñ bi bëgguñu dara fank ko ndax boo nekkee ndaw li lay soxla ci àdduna day bari ndax ànd mbooloo ñëpp di ay ndaw liy taxaw ci seen diggante mën naa bari mais Sëriñ Tuubaa mu ngi ñuy dimbali suñu mbooloo mi ba loolu amu ci kon ànd bi nu àndee dëgg la te fi ñu tàmbalee liggéey bi mooy liggéey bi mooy kër maam Cheikh Ibrahima Fall ndax kat nit su bëggee dara jëm ci kanam day fexe ba la muy jëf mu koy ñoŋal tey sell te ñun suñu liggéey bi dañoo gëm ni saa suñu xëyee dañuy bëgg muy sell kon nag ak sell sëriñ bi rek moo ko xam kon yàlla na nu ko defal waaw ñi ngi ñaan daal si sa barke mag ji nga yàgg fi lool te ànd ak wér te yóbbante nañ la ak ziyaar ak nuyoo ci moom te ñoo ngi koy bàyyi xel te di ko sotti ay ñaan te di ko ñaanal mu yàgg fi lool ndax moom yàggam fi ndamu lislaam la ndamu yoonu murit yépp la ndamu tarixa yépp la kon yàlla na fi yàgg te ànd ak wér ndax kat ñun liggéey bii ñuy liggéey tey jamono doy na waar lool kenn xamatut kan la kan mais lii bii fexe nañ ba di ci góorgóorlu suñu diggante ak sëriñ bi bëggunoo jëfal kenn ko dul sëriñ Touba ak Seera Fall sunu alal ak sunu doole bëgguñu koo jeexal ci lu liggéeyal sëriñ Touba ak Seera Fall ci lañ bëgg a fas sunu dund sunu diggante ak sëriñ bi kon sunuy xéewal ak sunuy teraanga xam nañ ni fi muy jóge du sunu doole du sunu mën-mën ndimbalu sëriñ Touba képp la ñuy doxee
te kuy doxee ndimbalu jàmbur saay bu la borom ndimbal ji soxlaa nga wujj ko ñun dooley sëriñ Touba Serap Fall la ñuy xeexee kon ñu ngi ñaan yërmandey sëriñ bi daal gën a sotteeku si ñun nga ñaanal mbooloo mi ñi ci ëpp di ay ndaw ñii di ay soxna te ànd soxna dafa xaw a doy waar sëriñ bi ñu ngi ñaan nga ñaanal soxna yi bu baax ñoom de riir nañ bëgg sëriñ bi te xamaguñu fu ñuy jaar yàlla nañ leen teg ci yoon bi nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg te loolu rek lañ fas yéene ne ndax kat ku ne si ñun ëllëg di nga rendre compte sëriñ bi mbooloo mii nga xam ne Seybra jiite na ko mu ngi ciy góorgóorlu lu mu mën mais kattanu sëriñ bi yàlla na ko gën a sotteeku si moom kon ñu ngi ñaan yàlla daal ak sëriñ bi jataay bi ñu koy yàgg di ko àndi ak yéen barki sëriñ te waa yàlla bu mu nekk suñu mujjanteelu gàmmo waaw ndax kat ñun xol bu feesee kàddu yi sax mën naa bañ a bari ndax lu fees si xol lu ne day feeñ si jëmm kon nag daa feeñ ci mbooloo mi yëpp kon ñu ngi ñaanal it kenn si ñun ndax olof Njaay danaan ki fekkee tàmbali bi moo neex a àndal muy sëñ Mamour Ndaw keroog bi may ñëw ci sëriñ bi fii doon ci jël si ndigal amaana man maa fi ñëwoon fekk fi sëñ Dame Soda mii keroog moo àggale kàddu yi ci sëriñ bi bañ ñëwee wax ko li ñu bëgg ci gàmmu Cees sëñ Mamour da cee bàyyi ay yitteem dox ci ay jéego yu mat sëkk ànd ko ak ñun te boobaak léegi wallaahi dañuy soññ ci liggéey bi te ku lay soññ ci liggéey sëñ Tuubaa ku ne moo la bëgg a dimbali kon ñu ngi koy ñaanal moom it bu ñu ko waxee fii ñu ko waxee fii lañ ko war a waxee ndax kat moom dafa bëgg mbooloo mi xemmem teef ci mbooloo mi ba pare di soññ mbooloo mi ci liggéey sëriñ Tuubaa ak Serap Fall kon ñu ngi koy ñaanal bu baax di ñaan sëñ Tuubaa yokku ko ndax moom lii muy def maamam la koy defal te lu baax nit bu koy defal jarul tagg da nga koy ñaanal suñu borom àggale ko fu mu jëm kon yàlla na àgg ni ak yoon ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall sunu yàlla. ci turu sëñ Amdi Khady Fall. di leen nuyu ci turu sëriñ Amdi Khady Fall. jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. ci ndigalu sëñ maam Lamp mii. ci ndigalu magam ju baax jii di sëriñ maam Lamp Fall. ak ci ndigalu sunu mag ji ci biir. ak ci ndigalu sunu mag ji ci biir. sëriñ Saliou Fat Sow. sëriñ Saliou Fat Sow. sëriñ Saliou soxna Fat Sow. sëriñ Saliou moom soxna Fat Sow. di leen nuyoo léegi njaboot gi fi teew. di leen nuyoo léegi njaboot gi fi teew. sëriñ maam Lamp. sëriñ maam Lamp. sëriñ Cheikh Fatima. sëriñ Cheikh Fatuma Fall. sëriñ Cheikh Zikrullah. ak sëriñ maam Cheikh Zikrullah. sëriñ Alaaji Fallu Fall. sëriñ Alxaaji Fallu Fall. sëriñ Daam Fall. sëriñ Daam Fall Soda. ak mbooleem seeni rak. ak mbooleem seeni rak. ñu ngi leen di jottali ay nuyoo yu tedd. ñu ngi leen di jottali ay nuyoo yu tedd. yu sell. yu sell. di nuyoo sëriñ Amdi Khady Fall. ci nuyoo sëriñ Amdi Khady Fall. di nuyoo sëriñ Amdi Khady Fall. ak mbooleem njaboot. ak mbooleem njaboot gi. ñu ngi leen di dalal jàmm nag. ñu ngi leen di dalal jàmm. ci barab bii nga xam ne. ci barab bii nga xam ni. barabu maam Cheikh Ibrahima Fall. barabu maam Cheikh Ibrahima Fall la. di barabu ngërëm. di barabu ngërëm. di barabu yaakaar. di barab bu yaakaar. di barabu yitte. di barabu yitte. ngeen di ay murit yoo xam ne. ngeen di ay murit yoo xam ni. da ngeen di dox ci pas-pas. da ngeen di dox ci pas-pas. ak ci yitte. ak ci yitte. ñëw fii ci barab bi. ñëw fii ci barab bi. di barabu jëf. di barabu jëf. andi ci seen jëf. andi fi seen jëf. yéen waa Muridullahi Xidma. yéen waa Muridullahi Xidma. di mbooloo moo xam ne. di mbooloo moo xam ni. ci njiital sëriñ maam Cheikh Gueye. ci njiital sëriñ maam Cheikh Gueye. li ci ëpp. li ci ëpp. ay ndaw lañu. ay ndaw lañu. ma dégg nag. ma dégg fi nag. ma dégg. sëriñ bi. sëriñ Amdi Khady. sëriñ Amdi Khady. di wax naan. fa la àdduna gën a soxlaa. fa la àdduna gën a soxlaa. fa la yàlla gën a soxlaa. fa la yàlla gën a soxlaa. ngeen dégg tamit. sëriñ bu mag bi. sëriñ bu mag bi. wax ni. ku ma dénk sag ndaw. boo ma dénkee sag ndaw. ma téel la sag mag. kon seen mbooloo mii. yaakaaru na lool. démb rek. mbooloo mu demee ni yéen. di waa Majmahun Noreyni. dajale. ñu nekk ci daaray nasaraan yi. daara yu bari.
ñu dajaloo def génn kuréel di liggéeyal Serigne Touba di ko jaare ci maam Cheikh jaarale ko ci maam Cheikh Ibra Fall démb rek maa ngi leen di wax naan yéen kat seen mbooloo mii day firndeel ni jël bu mag bi nga xam ne sëriñ bu mag bi daaneel na ko nasaraan ay pexeem juboon moom nasaraan bi fii jamono toll yéen ñëpp da ngeen di nuroog ñoom waaye nag suñu borom dogal na lépp lu nasaraan bi xam ñu ëpp ci seen mbooloo yi xam nañ ko ba noppi nag ngeen yor melokaanu murit saadex gëm sëriñ bi di jàng alxuraan di jàng xasida di liggéeyal sëriñ bi ba noppi nag waaw Allah ba noppi nag Allah mbooleem jikko yi nga xam ni sëriñ bi taamu na ko mu nekk ci yéen kon na leen leer ne lu weesu jëf ji melo wii ngeen yor ku xar seen xol wi fekk ci Serigne Touba fekk ci maam Cheikh Ibra Fall na leen leer ne nii ngeen bindoo seen melokaanu murid saadix wii loolu rek doyoon na sëkk Serigne bi waaye nag ngeen xam ne tam yoonu murid moo bindoo noo xam ne sëriñ bi gannaaw buñ ko gëmee wóolu ko yaakaar ko sëriñ bi nag ku ñuy liggéeyal la ngeen soobu nag ci liggéeyal sëriñ bi am ci buntu boo xam ne da ngeen koo téye muy buntub joxe ñam waaye nag muridullaahi xidma ngeen tudd ñu gis ci tam xereñti goo xam ni dafa mel ni yemu leen rek ci joxe ndab xam nga joxe ndab dafa tëju waaye boo nee xidma mbooleem fànn liggéeyal sëriñ bi dugg na ci xidma bu dee alxuraan bu dee xasida bu dee liggéey bu dee togg joxe bu dee yëkkati addiye joxe lépp rek dugg na ci xidma lil muslimiina kon jaa ngeen jëf seen liggéey bii liggéey bu kawe bii Cheikh Ibrahima Fall nangul na leen ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall nangul nañ leen ko sëriñ bi nag xam na ni ay ndaw ngeen ndaw ñoo xam ni da ngeen a dëgmal àdduna dëgmal sëriñ bi wet gu nekk di xëcc waaye nag fii ngeen toll mel na ni sëriñ bi am na doole ci yéen loola nag na ngeen ko téye te sàmm ko ak seen fukki loxo démb rek maa ngi nettali benn xissa murit bu toogoon nag Serif Assane di ko laaj naan ko Serif Assane naan ko li ma yor mayewu ma ko leblewu ma ko saraxewu ma ko li ma yor deesu ma nax ba jot ci deesu tappale ba jot ci deesul politique ba jot ci sëriñ bi ni ko kooka ni ko xanaa li nga yor kon xaw a dee moo ciy maye dara mu ni ko li ma yor sax xaw a dee mayewu ci dara dee wett ciy tax a am dara li ma bëgg a wax mooy fii ngeen toll ci sëriñ bi bu leen naagu
bu leen naagu. bu leen naagu. ngërëmal yàlla. ngërëmal yàlla. ku la ko yombal. ku la ko yombalal. moo la ko xañ. moo la ko xañ. da ngeen di soog a jóg. da ngeen di soog a jóg. lu ngeen jëf. lu ngeen jëf. fàtte leen ko. fàtte leen ko. te waajal leneen. te waajal leneen. te xam ne. tey xam ni. sëriñ bi. sëriñ bi. moo gën a woom. moo gën a woom. looy gis ci àdduna. loo gis ci àdduna. sëriñ bi. sëriñ bi. mooy mos dolli. mooy mus dolli. mooy jooni jooni. mooy jooni jooni. mooy teg-teg. mooy teg-teg gi. waaye nag. sëriñ bi bi muy wax. sëriñ bi bi muy wax. ca bayit ba. ca bayit wa. naan ko. fajal aajo yi nga xam ne. fajal aajo yi nga xam ne. ñu ngi may liggéeyal. ñu ngi may liggéeyal. daamoo la wax. daamoo la wax. ñi nga xam ne. ñi nga xam ni. sax nan. ci dima liggéeyal. ci dima liggéeyal. liggéeyal sëriñ bi. liggéeyal sëriñ bi. amul taxaw. amul taxaw. amul pause. amul pause. amul retraite. amul retraité. nañ ci nekk rek. nañ ci nekk rek. nañ ci nekk rek. nañ ci nekk rek. ni ko sëriñ Muntaxa ni ko sëriñ Muntaxa di waxe kon nag taxaw leen. kon nag taxaw leen tem. te góorgóorlu. te góorgóorlu. te xam ne yéen a ngi ci yoon. te xam ne yéen a ngi ci yoon wi. te bañ a naagu. te bañ a naagu. tey bàyyi xel nag. tey bàyyi xel nag. jëf ji ngeen di jëf. jëf ji ngeen di jëf. buntu bii ngeen di jaar. buntu bii ngeen ci jaar. sëriñ bi nangul na leen ko. bu wér a wér. bu wér a wér a wér. waaye ndëgam. da ngeen a jël seen Serigne Touba. da ngeen a jël Serigne Touba. ak maam Cheikh Ibra. ak maam Cheikh Ibra. teg ci seen kanam. teg ci seen kanam. bàyyi leen xel nag. bàyyi leen xel nag. ndigal yi. ndigal yi. kuy làmbatu. kuy làmbatu. buñ la dimbalee. buñ la dimbalee. buñ la digalee. buñ la digalee. dimbali nañ la. dimbali nañ la. kon nag mbooloo mu toll nii. kon nag mbooloo mu toll nii. na ngeen di bàyyi xel. na ngeen di bàyyi xel. ndigalu Serigne Touba. ndigali Serigne Touba yi. ak maam Cheikh Ibra. ak maam Cheikh Ibra. ba fu ñu digle rek. ba fu ñu digle rek. ñu gis ci murid. ñu gis ci seen murid xidma. muridullahi xidma. ngeen bàyyi ko xel. ngeen bàyyi ko xel bu baax. gis nañ leen. gis nañ leen. ci Kanzul Kitab. ci Kanzul Kitab. noonu rek la. noonu rek la. gis nañ leen. gis nañ leen. ci mbalem Touba. ci mbalem Touba. noonu rek la. noonu rek la. waaye ndigal nag. waaye ndigal nag. moo féete kaw lépp. moo féete kaw lépp. bàyyi leen xel ndigal. bàyyi leen xel ndigal yi. noonu ngeen ko doxale. noonu ngeen ko doxale. wéyal leen noonu. wéyal leen noonu rek. bàyyi xel ndigal. te bàyyi xel ndigal li. sëriñ baa ngi leen di sant bu baax. di leen jaajëfal. te di leen jaajëfal. tey dalal xel yi nag. tey dalal xel yi. sëriñ bi moom. ku koy liggéeyal. ku koy liggéeyal. da ngaa war a rafet njot. da ngaa war a rafet njot sa bopp. rafet leen njot seen bopp. jërë ngeen jëf. bisimilah. tàll leen loxo yi.